ñu summi gaay yi taati neen kaso bi nii balaa ngay dugg den lay wat ba nga set summi la juutal la nga dem non juutal la foog da nga juutu quoi yow yaay juutu ñu ne pour mesure sécurité dañuy xool ndax keppoo yàmbaa sa tuun gi ñoom loolu leen wax bu ngeen paree fekk seen kayit yëpp ñëw nin ñu décidé nag Cheikh Ahmed Cissé chambre 31 Modou Diop chambre 2 Ibou Ndiaye chambre 4 man noonu ngeen doxati romb benn buntu ñu tëj ngeen ñëwaat doxaat romb beneen buntu ñu tëj nga rombaat beneen buntu ñu tëj nga rombaat ñu tëj ba muy juróom-ñaari buntu ngeen taxaw Cheikh Ahmed Cissé nga ne présent ñu ne la chambre 31 xamuloo fuy chambre 31 ñu jël la yóbbu la nga dugg toog ci kaso gi soo demee nag am na ay chef de chambre Pulo Njaay am na ay chef de chambre ak ku ci topp ak ñu amee liggéey bi foofu léegi boo demee den lay woo ba nga ñëw na la waaw néeg bi dafa am sarta bu ñu fëggee fëgg mooy comme ñu ngi julli wala ñu ngi war a nelaw wala ñu ngi war a lekk kenn dootul wax kenn dootul dox nga ne waaw buñ la yónnee nangam néeg bi am na fi nangam nga ne waaw yaa ngi dégg ñu ne la amul xeex jox la luwaay daal nga nangu gis nga bi nga xamee ne loolu am na ma toog nag maa ngi gis ni ñaa ngi ataaya ñii di kaf di ree ak ni ma doon déggee rëbës boo déggee kaso yow da ngay foog ne kaso lu rëy la quoi pour man kaso da ngay dee surtout rëbës niñ ko tuddee 100 mètres leen ko tuddee pour man ci suuf si ngay dem 100 mètres loolu laa jàppoon quoi xaw ma dem gis gars yi di naan ataaya ñii di kaf di ree yaa ngi dégg nit ñi di seetaan 2STV bi ma ne ko sëñ bi